bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala mbokki jullit yi yéen ñu ni suivre ci chaîne bi di Layentibir TV na ngi leen di nuyu nuyób islaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu na ngi leen di dalal jàmm itam ci jataay bi na jataay bu jëm ci fàttalante ak suñu mbokk jullit ni ko yàlla suñu borom diglee ni wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin na nga fàttalee ndax fàttalee te jëriñ ab jullit fàttalante gi nag ñu ngi jëm ci loo xam ne dañ cee toll suñu jamono muy jaamu yàlla gu am solo ndax ab jullit moom waxtu wu nekk rek jamono ju nekk war nay xool diineem lan la ko digal ci jamono jooju ak naka la ko digale mu def ko te defe ko nañ ko diglee ndaxte mu mën ci am njariñal àddina ak àlaxira li ñuy fàttalante mooy xam ngeen ni ñu ngi ci at mu bees atum jullit ndax jullit ñi dañoo am seen datu bopp fu bokkul ak rek ak dat yi ci des weer bi njëkk ci ati jullit mooy weer wi nekk nii di weeru muharram nekk fukki weer ak ñaar muharram bu jàllee safar moo ci topp bi ci topp ak rabiul awal rabiul thani jumadal ula jumada thaniya rajab shaban ramadan shawwal dul qiyada ak dul xijja mu jeex ci weer yooyu nag ci at mi am na ci ay weer ak ay bis yoo xamante ni bis la yàlla tànn def ci ay ngëneel yu mu deful ci yeneen yi ci des bu dee weer yi am na ci ñeenti weer yoo xamante ni ñooy al ashurul xurum weer yu ñu ormal donc weer yëpp la ñu war a ormal weer yëpp weer yàlla la waaye am na yu ci yàlla suñu borom azza wa jalla tànn dégg nga ñu fës ci ñu war cee jaamu yàlla waaye war cee moytu li nga xamante ni moom mooy ak tooñ mooy def ay bàkkaar ak mooy yàlla gannaaw ba yàlla azza wa jalla tànnee weeru koor mu gën ci waaye ñeenti weer yooyu itam bokkaat ci weer yi ci ràññeeku mooy weeru muharram yi nu nekk ak ñaari weer yi ko jiitu ak weeru rajab mu am tam ci biir at mi ay fan yoo xam ne fan yi ngëneel la bokk na ci arafa yi nga xamante ni ñu nekkoon fukkeelu fan kon juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski bokk na ci nag fan yi am ay ngëneel yoo xamante ni yu ñu mën a yu wér la mooy bis bi nga xamante ni mooy bisu fukkeel ci weer wii nu nekk muy weeru ashura ñun ñu koy wax Tamxarit bisu fukkeel ci weeru muharram bis boobu lan moo tax mu am ngëneel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu jàngal ngëneel loolu mu nekk digal nu am lum nu digal ci bis boobu comme nag bis bi mi ngi ci suñ kanam nu fàttalante ci bu baax a baax bis boobu lan ngëneel la am ngëneel li mu am mooy que ni ku ko woor jaamu yàlla gi ñuy wax woor mooy nga yendoo woor bis boobu bëccëg boobu yépp nga woor ko ngir yàlla ak sàkku tuyaabaam boo ko defee li nga ci am ci ngëneel mooy ni yàlla sunu borom bu tedd bi subhanahu wa taala yàlla mu baax mi yàlla mu bari njëggal mi daf lay jéggal li nga xamante ni moo desee bàkkaari at mi nga xamante ni bii moom moo weesu noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee te xadis boo xamante ni xadis bu wér la al imam muslim rahimahullah nettali ko al imam al buxaari rahimahullah moom itam dafa nettali ab xadis boo xam ne ñu ngi net jële ci ibnu abbas mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madina maanaam gàddaay màkka ñëw madina fekk na fa ay yahud mooy ñooñu nga xamante ne dañu woote woon yonent yàlla Muusa daal nag lañ gëm moom lañ topp te ci dëgg-dëgg nag topp ñu ko gëmuñu ko ndax li leen yonent yàlla Muusa digal mooy nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu ñëwee te ba mu ñëwee ñu gis ko xam ni moom la dañ ko weddi kon yahud yi
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk leen Madina ñu am yu ñu def mu bokk ci yooyu mooy ñu jàpp bis bii di ko woor mooy bisu fukkeel ci weeru Tamxarit waaye ci weeru Muharram mu laaj leen yéen lan moo tax ngeen di woor bis bi lu tax ngeen taamu ko rek di ko woor ñu ne ko bis bi de bis bu baax bis boo xamante ni bis bu màgg ci noonu la ndax ci la yàlla musale woon Muusa ca noonam ba di Firawna xam nga di Firawna ni ko yàlla nettalee ci alquran noonu bi yàlla bu bon la waaye it sonal lool nit ñi ci di leen jaamuloo def leen ay jaam jàpp ni mooy seen borom moo leen moom doon leen wax naan maa alimtu lakum min ilahin xayri man xamaluma leen jenn yàlla du jigéen war a jaam ku dul man rek jàppe leen ay jaamam daal di leen liggéeyloo di leen def loolu lu ko neex àggoon ci di rey ñu góor ñi di bàyyi jigéen ñi ñuy dund ndax rek ragal ak nguuram di daan yuzabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum di yàq ci kaw suuf di baare nit ñi wala si yoonu yàlla ndax ki taxaw ne la mooy yàlla nanguwul mukk nga nangoo gëm keneen wala ngay topp ko yàlla yónni moo tax da doon baare woote bi yonent yàlla Muusa alayhi salaam ak Haaruna waaye nag yàlla azza wa jalla daal di koy toroxal daal di koy labal ci ndox ma nga xamante ni histoire la bu ñu xam bis boobu nag kon ñu ngi toll woon nag bisu fukkeel ci weeru Ashura ci weeru Tamxarit Muharram yahudi loolu lañ xam moo tax ñu jàppee ko bis boo xamante ni nag comme am nañ ci lu rëy kon dañoo war a sant yàlla ci jàpp bis bi di ko waar ba ñu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen man de maa gën a yey ci yéen Muusa wala maa gën a yey Muusa ci yéen ñii te mooy maa gën a yey ci topp Muusa ci yéen ñi nga xamante ni daanaka da ngeen di woote woo rek ni moom ngeen topp waaye topp leen ko moo tax kon ndegam Muusa da ci amoon lu ko neex ba tax ngeen di ko war ngeen sant yàlla man tam damay sant yàlla ci loolu ndax Muusa lu ko neex na ma lépp lu nekk ci moom xéewal rek wala bànneex da koy nekk ci man ndax mbokkam la mooy ñoo bokk di ay yonente yàlla sunu borom wa jalla tànn moom mu jiitu ko kon bisub sant yàlla la te cant gi niñ koy defee du rek def ko ak feet di groupe loo di def ay mbir waaye rek mooy jaamu yàlla dégg nga woor xam nga ni ku woor moom tal na yeneen yu bokkul rek li nga xamante ni moom mooy mbiri àddina ak mbiri xumbaay muy jaamu yàlla goo xamante ni gu am solo la léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di woor bis boobu yëmul ci woor ko waaye da koo digle fa saamahu wa amara bi siyaamihi mu daal di woor bis boobu di bisu fukkeel bi waaye itam daal di digal bu yemoon ci woor ko rek ñu war koo topp ci woor ko ndax lu mu def rek yàlla azza wa jalla mu ni loolu mooy yoon wax loolu mooy ndigal dinañ ko topp waaye da caa boole daal di digle daal di kat ni ngeen woor bis bi nga xamante ni mooy bisu fukkeel bi ci weeru Ashura waaye itam moom tam ngir wuute ak yahudi yi ci li ñuy def ak wane ni moom topp leen yàlla lay topp tax na mu ni kat bu déwén jotee bu ko fi yàlla bàyyee ba déwén daal moom dana woor Ashura mais da koy boole ak woor bis bu ko njëkk te mooy Tasu'a maanaam day woor juróom-ñeenteel bi boole ko fukkeel bi bu ko defee mu defee ko defin woo xamante ni du bokk ak ñoom nañ koy defee waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokkoon ci ak l'islam daa bokk ci ni mu ràññee ko mooy muxaalafatul mushrikin mooy wuute ak ñi nga xamante ni ñooy al mushrikuuna mooy bañ a niroog ñoom ak bañ leen di toppandoo ak di bañ di bokk ak ñoom moo tax lu bari ci l'islam l'islam daal di koy digle fekk da ciy bàyyi xel rek wala da ciy sóoraale wuute ak ñi nga xamante ni ñooy al mushrikuun bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci julliwaale aw dàll la na ngeen di sol seen dàll yi di ko julliwaale ndax neen yëfari ñoom loolu duñ ko def comme ñoom duñ ko def rek yéen def leen loola ndaxte ngeen wuteeg ñoom
ak yeneen yoo xamante ni am na ci. kon ndigal li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko santaane ko mu nekk lu nuy jariñ nekk lu nuy jegale yàlla azza wa jalla ci bis bii di Ashura lenn rek la mooy dañ koy woor ko jaamoo ko yàlla mu jeex amul leneen amul ak ñaan guñ ci ñaan amul julli guñ ci julli amul luñ ci saraxe amul lenn luñ ci def amul leneen woor da nga ci am waaw woor ko rek li gën nag nee nañu mooy nga defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a defee moom def na ko non seulement woor na ko mais nag yéene woon na bu ñëwaatee mu woor ko boole ko tension kon yow nga def lam bëggoon a def te mooy bu dee mën nga ko nga boole woor bisub juróom-ñeenteel bi ak bisub fukkeel ba nga boole ñaari bis yëpp boo ko defee boo waree bisub juróom-ñeenteel bi am nga ngëneelul topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo waree bisub fukkeel bi am nga ngëneelal yàlla jéggale li nga xamante ni bii moo di sa bàkkaar yi at mi weesu te mbokk yi loolu lu rëy la lu am solo la ndax bàkkaar kat dafa nekk loo xamante ni nit ki bu ko xasee def war naa def lu mu man ngir yàlla jégal ko bàkkaaram yooyu ndax mooy li koy indil ay jafe-jafe mooy li koy indil ay lor ak musiba ci àddina ak ci bàmmeelam ak ëllëg yamal xiyaam safar la muy tàng-tàng ku amul bàkkaar doo fa dugg ay bàkkaar dong moo fay yóbbuwaate ay mbugale bàmmeel ak ba ci sax ay jafe-jafe ay àddina ak naqaar ki musiba léeg-léeg ay bàkkaar a koy indi yàlla mi ngi wax ne wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaxfu an kathir mun lu bari ci li leen di dal waxut sax dana lépp lu leen dal ci musiba rek xam leen ni yéen a ko def maanaam ca la ngeen def ci ay moy gi bàkkaar ci la moo tax ma def ma teg leen la ma leen teg waaw la ma teggiwut ni lu la dar rek nga ni sama bàkkaar baa tax ndax léeg-léeg yàlla teg ab jaam loo xamante ni da ko koy teg dégg nga mu nekk am nattu ak itam bëgg koo yokkal ay tuyaabaam ndax yàlla moom du teg kenn rek musiba wala naqar wala tiis rek ci noonu waaye da ko koy teg ngir bu defee li ci war a topp te mooy su muñee rek mu nekk ci moom ngëneel ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu ne ajaban li amril mu'min inna amrahu lahu kulluhu xayr mu ni ab julit daal ab julit mbiram lu yéeme la ndax koo xam ne lu baax doo nga koy dal koo xam ne léppam lu baax la li ko dal bu nekkee lu neex nekk aw yiw day sant yàlla fay ko ci sant bi li ko dal bu nekkee lu metti nekk aw tiis mu muñ yàlla fay ko ci muñ gi koy muñ gi mu ko muñ te ñaar yooyu rek mën a dal ab julit suwaat muy lu neex wala muy lu naqari bu neexee nga sant mu dolli la may la fay la nga muñ mu daal lay fay tuyaaba joo xamante ni ju rëy la kon ay bàkkaar ab jaam lépp lu man ci yàlla faral ko ay bàkkaaram na ko def te yaakaar naa woor benn bis yomb na kon loolu mooy li nga xamante ni bii moom lañ ci santaane bu ko defee nag ab jullit day farlu ci def li ko yàlla boromam digal te bàyyi la ko yàlla digalut waaw nit ñi nag sos nañ ci yu bari dugal ci yu bari wax ci yu bari wax ci ay di ci def loo nit ñi yeneen jëf ak di leen ci dig yeneen dig la ci ay jàng ay alxuraan ak ay jàng yenn saar yeeg ak di ci digle yeneen ay jëf waaye sunna bi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi lim ñu jàngal ci bés bi mooy nan ko woor te ku ko woor la nga ci am wax na ko mu leer nañ kon nan jël loola tayam ca comme ni ko yàlla azza wa jalla waxee wa ma ataakum rasul fa xutuhu lépp lu leen sunna jàngal jël leen loolu jëfe ko yam ca mu doy leen sëkk nag yàlla fay la ci gërëm la ci nag waaye itam lépp loo xam ne sunna andiw ko jàngalew ko yow bu ci sa yoon nekk bu ko lijjanti bés bi bul ci def lu weesu woor ko bul ci am loo yaakaar ci ngëneel lu bokkul ak rek yàlla jégal li nga xamante ne bii moo di say bàkkaar ñii jàpp nañ ko bisu feet di ci feetu di ci togg ay yeneen cin
togg ay cere wala ay yeneen ñii di ci xotti sax seen njaboot ñii di ko def bisu feet duñ liggéey ñi jàppe ko bis boo xamante ni daal nag yëmul ak beneen bés ci xeeti jaamu yàlla ak yooyu dégg nga ñeneen ñi jàppe ko bisu fo maanaam bisu caaxaan bis boo xamante ni loo def dagan na da fekk nag demewut noonu l'islam ni muy feete bokkul ak ne ñeneen ñi di feete te lii sax da lekkaluk feet waaye bu ko nekkoon sax l'islam ak feetam du ay fo ak caaxaan am na ñoo xamante ni bis bi bu ñëwee pour ñoom loo def rek am ñoo xam sax dañ ciy sàcc pour ñoom sàcc dagan dugg kër jàmbur loo fu fekk jël nga dem bu ñu waxee ngay demee taaji moom di tiital nit ñi kenn du mën a nelaw kenn du xam looy def ne ci mbedd mi di déranger nit ñi ku bëgg a nelaw du nelaw ku bëgg a dallu du mën a dallu góor ñi jigéen ñi di jaxasoo xale yi dégg nga ñii di sol wala sax ay mag sax góor ñi di sol yëre jigéen ñi di sol yëre góor lépp ñu teg ko ci ni teel Tamxarit déedéet loolu lépp ak réer la ay jaaxaan la ay mooy yàlla la yoo xamante ni sore na lool ak li nga xamante ni bii moom la yàlla yàlla digle ci bis bi kon yal na yàlla suñu borom dimbali ci li nga xamante ni mooy topp yàlla rek moo am njëriñ ci kaw suuf te topp yàlla mooy nga def li nga xamante ni moom lañ la digal te defee ko niñ ko diglee te yaakaar ci comme liñ ci digge waaw te bàyyi li ci des la nga xamante ni bii moom mooy safaan ba mi ngi war a tombé nag ak am miinu nekk talaata ji di ñëw incha allah mooy tombé bisu fukkeel boobu altine ji nekk bisu juróom-ñeenteel bi ku mën nga boole ñaar yëpp ku mënul nag nga woor benn bi li nga xamante ni bii ci lañ wax ngeen liñ ci wax yëpp te mooy yowmul mooy bisu fukkeel bi waaw nekk altine incha allah nekk talaata ji di ñëw incha allahu taala kon yal na yàlla suñu borom dimbali yal na yàlla suñu moom defal ak dégg akuk topp akuk jëriñu waaw ji nga xamante ni moom la ñuy séntu ci ak fàttale bu mën a doon waaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin